أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñu ni mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fan mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret nopp boo xam ne suratul ixlaas la waaye nag secret nopp mi ngi ànd ak turu yàlla bi ñuy wax Baddooxu di secret boo xam ne bu yéema na bu doy waar la dinañ ci gën a ñëw ci yaatal incha allah ñu defa fàttali comme niñ koy faral di defe ci suñu vidéo rek di la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gun nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni du ko di ay vidéo yi njariñ la mbokk yi nga xam ne dañu bëgg def lu seet wala ñu bëgg def lu listixaar mën nañu contacter ci numéro bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la ko defal contacter ñu ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garabi kàttan yi garabi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible an na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ko siitoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 xanaa ñu def ab fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko garab gii di musxam mbokk yi dafay yokk kàttan bu baax a baax garab gii di musxam dafay yokk man yu góor bu baax a baax garab gii di musxam dafay dundal walax njaan yii ay njariñ la yu néew yoo xam ne mën nañ kaa wax ci garab gii di musxam képp ko si tawoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi secret bi neen indil tey lixlaas la muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad boo ko bindee ba agsi ci samadu da ngay yaatal saatuk samadu gi nga yaatal ko ba mu yaatu ci biir saat gi da nga ciy bind turu yàlla bii ñuy wax Baddooxu nga ci bind Baddooxu nag mbokk yi boo koy bind waaw Baddooxu gi danga koy yaatal nga xadat sa tur ak sa turu waajur wu jigéen daa di xadat turu yàlla bi ñuy wax Baddooxu nga boole yëpp ak xadadu nafsi nga def ko ci biir saat gi waaye nag mbokk yi nopp li may wax toujours rek day lu danger képp koo xam ne danga koy def bala nga koy def leer la ko bam leer nañ te bu ko def mukk ci ay caaxaan ndax yi danger yi mi waral bari na dina waral feebaru bopp dina waral gàtt fan dina waral wërsëgu tëju moo tax boo koy def ko ci nga am soxna mi jafe-jafe wala koo xam ne da ngeen a nekk te am projet de mariage waaye lu dul lii bu ko def mukk ci ay caaxaan ndax baaxut xam naa lii mooy li leen indiloon tey di wax na ba beneen ñu di kar ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu